asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen di ziar bon sëñ Samat Thiam moom moo envoyé message di ma demandé ñaari panneaux yi seen différence panneaux yi ci suuf bii nga xam ne mooy distance bii ci suuf nii mooy distance bi côté bii ci suuf moo tudd estesa wala lunghezza estesa mooy faral ñëw ci quiz bi ñoom ñaar lan mooy seen différence. ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy signalé mooy tableau bi mooy doppia curva pericolosa a la prima a destra a sinistra la prima a sinistra ñaari virage yu pericoloso ci kanam. léegi nag bii nii nga xam ne distance la moom distance lay signalé maanaam day wax ni diggante fi ñu sam tableau bi jëmi tableau bi diggante fi mu nekk ak fi nga xam ne fa la danger bi commencé nga xam ni danger bi mi ngi tàmbale fii. diggante bii nii 32 mètres la waaw maanaam da nga daw 32 boo dawee 32 mètres rek war ngaa commencé def mooy attention ndax yaa ngi dugg ci pericolo doppia curva la prima a sinistra kon distance la comme nga ne diggante fii ma nekk ak Dakar 5 kilomètres la kon danaa daw 5 kilomètres soo ko dugg Dakar loolu distance la distance mooy diggante fi nga nekk ak fi nga jëm. bokkut ak beneen tableau bi inversé beneen tableau bi moom estesa la maanaam moo waxatu ci distance mais jëmi danger bi ci boppam comme nga ne léegi Dakar nag nangami kilomètre la jëmi Dakar 30 kilomètres la par exemple xaw ma ñaata dëkk damay joxe misaal rek ma ne léegi jëmi Dakar nag 30 kilomètres la mooy Dakar ci boppam ni ko yàlla bindee 30 kilomètres la waaw loolu mooy estesa bu Moustapha taxawoon fee ci kanam ma ne man sama diggante fi ma taxawee ak fi Moustapha nekk 33 mètres moo dox suñu diggante 3 mètres loolu distance la man il faut que ma waaxu 3 mètres ma avancer 3 mètres pour jot Moustapha loolu mooy distance. mais nag jëmmi Moustapha nag 1 mètre 80 la moom jëmmi taxawaayam 1 mètre 80 bu ñu ko doon da ko soloon boobu 1 mètre 80 mooy taxawaayam loolu mooy estesa mooy lunghezza xaw ma ndax yéen comprendre. léegi misaal bi loolu dong la tableau yi loolu lay signifier kii danaan la danger bi ci kanam. diggante fi tableau bi fi ñu samp tableau bi ak fi danger bi commencé 32 mètres la da nga daw 32 mètres soog a dugg ci danger bi mënoon na nekk ay kilomètres mais fii mètre ay mètres la wax nee na boo dawee 32 mètres rek defal attention yaa ngi dugg ci danger bi danger mooy virage kon boo doxee tuuti rek commencé wàññi si vitesse def ndànk ndax yaa ngi dugg ci virage. léegi nag bii ñëw ne la virage bi ci boppam nag jëmi virage bi boo duggee ci virage da nga daw 38 mètres soo ko génn virage bi maanaam danger bi 38 mètres la da nga daw 38 mètres. soo ko génn jëmi virage bi ci boppam loolu mooy estesa mooy lunghezza